Gaay buñuy dem militants yi électeurs yi duñ leen topp laala wax crédit yene kané
du dara walum njut njaj politique dong la escroquerie politique la yow ñu jox la suñu mandat nga dal di koy hypothéquer dal di koy xaxaxate bande biñ lay takal sen digli wala sen mbagli le ay escarpe municipal nga dem jaay ko quoi askan wi ci bopam dal di lay tan nga def yefu ñak jom ndax sa intérêt bop dem waxale ba jubo wanter say ambition politique la la wax ndax sa bir bi kessé égoïste ay mandat yu ñu jaay li la nit ñi naxar lu kon ci euro politique bi le ak ñi nga xamne ñi ngi leen di doga fal té opposition ma lañ leen falé aucune vergogne ñak jom ngay négocier yow sa walum transhumance gatché dotul reuy ci rew mi le xam nga lan mo ci gëna graw walum ñak jom goge ak walum transhumance dikoy bon ñang koy toggé ci laboratoire yeen nek ci palais de la république lolu mo doy war allo ci gis légui dal auto politique bi lé gis nga relation digënté ni technique dafa nitétul légui légui danaka comme ay mala ay wax yu ñaaw ay sulenté mbor ay yaxanté der ay wax yo xamni ëpp na gëné ci kaw direct news né wayo ñi nga xamni ñom ñoy ay allié wu Macky Sall ñoñé lan lañuy pessé tay lan lañu jar ndax té xolal candidat wu Moustapha Niass fa ceur ma jabel galé liste parallèle maire ba Abdoulaye Diatta ko door ba mara dey dal la la wax Moustapha Niass dañ ko gagné waaw mais xolal ma maire Moustapha Diop limu won Aminata Mbeng Ndiaye ci Lugo Aminata Mbeng Ndiaye dem jappalé candidat wu Mamour Diallo ba dañ leena door ñom wa PS waaw candidat yi nga xamni mom la Idrissa Seck da nga lay won ta ties yépp dañ leena door ba mara dey dal mané la même Idrissa Seck ci bopam waaw dañ ko humilier toroxol ba mu né toto ba toroxol ko ci bir bureau de vote la la wax même Macky Sall mi boudé mën na séparé wu ak ñi mais gaay lañ doon yoto ak liñ doon bëgg mënatuñ ko am dé dédé rawati né nak funk li nga xamni ñom ñoo né ci bir affaire gogé dañoo fippu pression bu tar lañu dégal Macky le vrai journal né élection législative di walum député day nguur gel opposition bi lé waaw xex ba kay dal dina door té mbir mi commencé gu la la wax yéne kaagi né candidat wu Guimari Sagna ci assemblée nationale est ce que waji yayol na fa ab siège di bang waaw waaw parce que le quotidien yéne kaay né na Guimari Sagna nak fi mu dékon walu candidature am gogé député yéwi askan wi moy problème yi mi défendre ñi am jafé jafé ci walum souf ñi ngi dakh seen bureau bu liggéey kay té gaay téguñu ko fenn ñi ngi japp di len troxal ñi ngi xawi seenuk sutruk dundu ñi ngi jema yax ci mim rew ñi dundu walum injustice le Guimari Sagna ci li lay yëngu kon dé warna mëna dem assemblée sur ça né ñaka djubo ak xolo bi nga xamni nak mo am ci biir affaire go gay département de Dakar rawati na parcelle seni motax Macky Sall dal di len inviter ndogu parce que Moussa Si ak Maymouna Si soxo waaw mais dañ né duñ djébal seni parrain Amadou Ba eh way Samba way yow bié makaw ndey Sall Dieng Diop bi na gedd mi nga xamni yenn ci ay responsable gedd nañ ko conférence digeenu benno bokk yakar yi ak yeneen problème sax digeenti Abdoulaye Diouf Sar ak Amadou Ba ñom ñaar dañu ju ci campagne électorale bi yépp liñ doon denn nonu yépp bëggante wuñu waaw box bobu li né élection député day la coalition gox yu bes waaw ñom de ñi ngi liggéey ngir opposition bi yépp bo lo neex ben waye ñom nak nenañ dal ñiñ bëgg liggéel ñom wa gox yu bes ñoy wa walu wa yewi ak wa CRD ta jamono jojé 24 heures yene kay neena wa poste day li ñuy dund doona war poste kay fim nek ni mort programmé la waaw waaw poste danaka deewoo ma ngi ni taxaw Mamadou Lamine Diallo day yak na politique kom kom ak Macky Sall gi de yene kay gi ne capitaine Omar Touré waaw ginaaw nak bañ ko jëlé ci IAM gele Barthélemy Diaz di maire de Dakar def na ko conseil de ci walum sécurité la waaw capitaine Omar Touré ci bopam ne ginaaw ba mu jubante nak Cheikh Oumar An ba nupi neena doomu adama day fenn rek la wara meuna daw lakh ci ginaaw yalla subhanahu wa taala evidence sene kay ne towal suite bote ak Adji Sarr waaw eum bo xamne day ak dom jo xamne duma sa jutuba ila yawmidin ki nga xamne mom mo tumal Ousmane Sonko ak ay complicem waaw amuñu dara ci kaw Sonko ludul tumal rek diko jaboliser di jema yak deru waji eum bo xamne mos legi mu def ñaar yaa rew mi quotidien ne sati go xamne day yegg na ci 7 millions waaw agression bi nga xamne doomu Aline Mbaye Ndeer be ko jité ak Anday Mbaye la gone gi tuddi de doomu Aline Mbaye Ndeer bi waaw source ané bo sagane nak danañ leen tejj seen giiru dundu di perfecte mardi tal la ilaha illallah dem na ci football ba stade yene kay ne def nañ tirage coupe d'afrique ba ci bene de senegal kay ñi mi dajé légui xamna leen dem na ci lamb je abdou gay waaw ci suñu lamb neena kat appui ci bopam kon lañ fi wara jëlé té neena balla gay de mënul doubal les ci bëré de mot lo nak mo gëna technique ëma sen mi lé face mom boko déggé giri bordeaux la giri bordeaux moy face waye Macky Sall du senegal waye senegal gogé dé guddin tol ni tar na genn xétu tar go xamni waye ak lu mu tar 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 na Macky Sall xamné politique du métier té sul gaz du ko téré xagn té troisième mandat dañ ko fi téré. Merci de vous abonner à notre chaîne YouTube et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche afin de recevoir les notifications de nos prochaines vidéos. À très bientôt.